Sabilu la chaîne de youtubeur ci yoonu jub rek ci yoonu jub rek. Israfil laal dinay wal bufta gi àdduna bi dafay daal di tukki ñoo ngi dund bés yi mujj ci kaw suuf mbir yu yéeme lool te kéemtaane moo ngi xew ci kaw na bi nit ñi fàtte nañ fan lañ jóge ak fan la ñu jëm ëllëg géej gi mi ngi yëngatu mel ni dafa mer lool mi ngi dem bay bax daal di soppaliku safara biddiw yi moo ngi tasaaroo di daanu ci kaw nit ñi doj yi nga xam ni da daan sax benn place tey moo ngi dox mel ni doomu aadama jekki-jekki daal di nëbb mala bu màgg lool daal dinay génne ci suuf si jant bi daal dinay fenkee ci soowu bi loo xam ni doomu aadama yi mësuñu ko miin tiital doomu aadama yi jaaxal leen lool nit ñi xam nañ ni kat am na xew-xew bu màgg bu nar a am adduna bi dafay daal di tukki mandarga yi wane ni léegi bésub yowmal xiyaam daal di taxaw lii mooy xew-xew yi mu jug jamono bi adduna bi di tukki lii ab série de vidéo la bu ñuy amal ci taxawaayu yowmal xiyaam tàmbalee ko ci àdduna bi buy tukki ak xew-xew yu màgg yi nga xam ni mooy am waaye tamit naka la ñuy dekkee ëllëg génn ci suñuy bàmmeel fas yéenee jàkkaarloo ak yàlla borom bi ngir mu àtte ñu xew-xew yu màgg yi nga xam ni mooy xew ci diggante bu ñuy dekki ak bu ñuy taxaw suñu kanamu borom lan mooy waral nit di daw mbokkam lan mooy waral yaay sax du tal doomam lan mooy waral ñenn ñi nekk ci jàmm nekk ci ker ñeneen ñi nekk ci loo xam ni musiba naaru lay dëgg la yan mooy xew-xew yi am keroog bi ñu yàlla borom bi di àtte naka la way texee di ëllëg di taxawee ci kanamu yàlla borom bi naka la kenn ku nekk ci ñun di jotee sa téeréb jëf naka la ñu rombee pont bi nga xam ni moo di siraat ginnaaw bu yàlla borom bi attee lan mooy nekk suñu ëllëg ñii dugg aljana ak ñii dugg sawara xew-xew yi yowmal xiyaam lépp nag comme ni mu ñëwee ci alquran ak ni ko yonent sallam jàngalee lii nekkul ab xissa wala histoire bu amoon ci jamono waaye yoon la boo xam ni kenn ku nekk ci ñun dina ci aw ci jamono boo xam ni doomu aadama yi fàtte nañ ni am na ku leen bind fàtte nañ ni am na fu ñu jóge te fàtte nañ ëllëg fan lañ jëm ci jamono boo xam ni ci kaw suuf ay nit ñu bon képp ñoo fi des ci jamono boo xam ni doomu aadama yi yegg nañ ci fi gën a kawe ci ak réer bés yooyu mooy bés yu mujj ci kaw suuf kawnu bi àdduna bi dafay daal di tukki ay xew-xew yu màgg lool te raglu dafay daal di xew ci kaw àdduna bi fépp ci télé yi xibaar yi mi ngi tasaaroo yëngu-yëngu suuf bu màgg lool daal dinay am mi ngi yàqate lépp lu nekk ci kaw suuf doomu aadama yi jaaxle nañ lool ndax gis nañ loo xam ne mësuñ koo gis ay tremblement de terre ay lakk-lakk ay mënd yu yaatu lool fépp ci àddina bi bés boobu ci la lépp di changé waaye balaa loolu am na ay mandarga yu ko jiitu yu wan doomu aadama yi ni kat bés bi ci la àddina bi di tukki ñun ñëpp xam nañ ni mandarga bi njëkk doon wan doomu aadama yi ni kat léegi àdduna bi tukki mooy yónni gi ñu yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ngir mu nekk yonent bi mujj ci addiyaan yëpp ci diine yëpp ci xeet yëpp xamoon nañ ni bés bu ñu yónnee yonent bi mujj kat moo ngi wan ne ñoo ngi ci aaxiru zaman jamono ji mujj ca léegi rek àdduna bi tukki ci ginnaaw bi rek ci la beneen mandarga ñëw bu ñuy wan ni léegi àdduna bi tukki te mooy weer wi dafa daal di xaaj ci digg bi loolu la yàlla borom bi di wax naan ixtarabati saa wan shaqal xamar bi yàlla borom bi yónnee sallam mu nekk yonent bi mujj rek ginnaaw bi weer bi dafa daal di xaaj ci digg bi lu wan doomu aadama yi ne kat changement yu màgg dina am ci kaw na bi ndax léegi àdduna bi daal di tukki ginnaaw jamono boobu nag ba suñu joon yàlla tey saa buñ xëyee ñoo ngi gën a jige li nga xam ni moo di tukki bi àdduna saa buñ xëyee ñu ngi gën a jige taxawaay yowmal xiyaam ñu dem ba jamono boo xam ni ay changement physique yu bari dafay daal di am bi ci njëkk mooy jamono ji day daal di gaaw lool li nga xam ni moo di waxtu wi ni muy rombe ci ñun duñ ko bàyyi xel waaye day dem ba soppiku lool ci ñun te loolu kenn ku nekk ci ñun da koy yëg te mooy ni jamono ji dafa gaaw lool at mi dafay dem ba mel ni ci ñun ab weer wi kat day dem ba mel ni ci ñun benn bés waaye loolu ñu bëri ci doomu aadama yi dañ koy yëg waaye ñi réer dëgg duñ xam ni kat waxtu wi changé na te léegi jamono ji dafa gaaw lool yooyu sallam nee na jamono boobu noonu kat xeet bu nekk dafay wax naan yowmal xiyaam kat ci ñun ñi lay taxawee ndax ni jamono ji gaawee jamono boobu itam tremblement de terre dafay bari lool yëngu-yëngu suuf yi nga xam ni dina jël ay bakkani doomu aadama dina yàq ay dëkkuwaay yu bari lool ci jamono dafay daal di tàmbali di bari lool jamono ji ni mu gaawee lool dañuy jekki-jekki mu daal di dellu na mu meloon tàmbali nag di yéex lool nga xam ni benn bés bi rek mën nga cee def ay activités yu bari lool te doo ci bàyyi xel ci jamono boobu ci la fitna ji gën a màgg di xew masiixu dajjal dafay daal di feeñ ci jamono yéen sallam nee na masiixu dajjal bu ñëwee dina def ci ñun 40 jours ñeent fukki guddi waaye ñeent fukki guddi yooyu benn bés bu nekk dina mel ni ci ñun bennum at ndax ni mu yàggee ak ni muy weddee yàlla borom bi topp ko ci li nga xam ni moo di fitna jëm fi andi saxaaba yi daal laaj yéen sallam ni ko jamono boobu ñu ngi fiy fekk naka la ñuy def ak bés boobu nga xam ni day yàgg lool ba mel ni am at xanaa dinañ ci góorgóorlu di jaamu yàlla dinañ ci julli lu ëpp juróomi julli mu ñu leen déedéet jamono boobu li muy yaatu lool fitna ji ak mbon mooy ëpp
ñu bari ci julli ñi kat duñ tala sax julli duñ tala def lu baax malgré benn bés boobu ni muy yàgg ci ñoom. ab diir ginnaaw bi ci la am jëmm joo xam ni dafay daal di feeñ ci jamono. jëmm jooju doon na dund ci kaw suuf ñetti junniy at ci ginnaaw. jëmm jooju moom la ñuy wax Isa ibnu Maryam. Seydina Isa dafay daal di feeñ ci jamono ngir benn mission te mooy jële fi Masiixu Dajjaal ak fitna jëm fi andi ak mbon ak weddi yàlla gi mu andi ci kaw suuf. Seydina Isa ci lay delloo si waat lépp lu baax ci kaw suuf daal di rey ki nga xam ne moo di almasiixu Dajjaal ginnaaw bu ñu ko àndee ak kii di almahdi. yàlla borom bi daal di alak ay xeet yu bari lool ak borom bi diine yu bari lool bu des benn diine te mooy diiney dëgg diiney kennal yàlla borom bi te mooy islam. dootoo gis benn xeet wu bon wala diine joo xam ne dafay jaamu xërëm wala safara wala lépp lu mënti doon. ci jamono boobu tam ci la fitna Yajuuj ak Majuuj daal di feeñ ci jamono. ñaari xeet yoo xam ni dañ leen di xamee ci fitna ju rëy lool rey ak yàqate ak taal lépp lu baax ci kaw suuf. wax nañ ni ci ni mu baree ak ni ñu amee kàttan suñu rombee benn dex boo xam ni ndox la feesoon gell buñ ko rombee dara du fa des ndax ñi nekk ci kanam dañ koy naan ba ñu si ginnaaw sax duñ xam ni fii kat amoon na ndox. Yajuuj ak Majuuj dañuy nekk ci kaw suuf di yàqate di rey doomu aadama yi andi fi fitna ju bari lool ba tax ñu bari ci doomu aadama yi weddi yàlla borom bi fàtte ni kat yowmal xiyaam dina taxaw fàtte ni àdduna bi dina tukki ñu dem ba jamono boo xam ni yàlla borom bi ci la leen daal di alak daal di jeexal Yajuuj ak Majuuj ci kaw suuf. ndax jamono boobu Yajuuj ak Majuuj seen mbon gi dafay dem ba waral ñu bari ci doomu aadama yi dellu nekk ay nit yoo xam ne nit yu yées lañ ànd ak ñoom ci yàq googu. ginnaaw bi nag ci la fitnay Masiixu Dajjaal daal di jeex ci kaw suuf fitnay Yajuuj ak Majuuj daal di jeex ci kaw suuf ay soppiku yu yéeme lool dafay am ci kaw suuf luy wan doomu aadama yi ni am na bés bu màgg boo xam ne jege si na yowmal xiyaam kat léegi mu taxaw àdduna bi lu bari ci meloon kat melatu ko lu bëree bëri changé na te doomu aadama yi bàyyiwuñ ci xel. jamono boobu dañuy dem ba bàyyi ma yi nga xam ni dañ daan fàdd di lekk seen moroom yi bàyyi ma dootuñ fàdd dañuy gis ci àll bi gaynde goo xam ne moo ngi taxaw ak benn gasel kenn du am soxla ci sa morom maanaam gaynde da nga gis mu ànd ak benn bàyyi ma boo xam ni ba jamono dëgg da daan ko fàdd daal di koy rey ci anam yi ñaaw ngir mën koo jëfandikoo. jamono boobu dañuy dem ba posen bi nga xam ni da daan rey doomu aadama bi ci lu gaaw a gaaw day dem ba dootu ko rey dootu ko jëriñ dara même su jëloon posen bi gën a yées ci àddina daal di koy lekk sax du tax mu ñàkk bakkan. jamono boobu itam ci la ñuy gis ay bàyyi ma yoo xam ni ci seen mbindin ay bàyyi ma yu màgg lañ dañuy yor ay jëmm yu màgg yoo xam ni li ñuy ëppee doomu aadama yi dafay bari lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na da ngay gis benn xeet woo xam ne xeet wu màgg lañ maanaam nit ñu bari lañ mën na naan daal di lekk ci benn giléem képp mën leen a doy ñoom ñëpp ndax ni muy màggee ci mbindin. jamono boobu tam ci la ñuy gis ay fruits yoo xam ni maanaam pomme wala banaana yoo xam ni dafay yor benn mbindin mu màgg lool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na jamono boobu da ngay gis koo xam ni day yor benn fruit lu mel ni pomme daal di ci lekk ba suur ak njabootam lekk ci ba noppi ñu daal di ànd daal di dëkk ci biir loolu ndax ni mu yaatoo ak ni mu màggee ci mbindin. waaye changement boobu li muy màgg lépp duñ ci bàyyi xel duñ xam ni kat lii nii amul woon seen xel du yegg ci ni am na bés bu màgg buy waaj a ñëw ndax àdduna bi lépp daal dinay changé. jamono boobu mën ngaa gis xale boo xam ni dafa yor ci ay loxoom jaan di fo ak moom te même bu ko màttoon sax du ko wàññi dara mu ñu jël bakkan. jamono boobu doomu aadama yi daal dañuy réer ci géeju mbon fàtte nañ yàlla fàtte nañ ni sax am na ku leen bind fàtte nañ ni ëllëg bésub yawmal xiyaam dana am. ginnaaw bi Seydina Isa daal di faatoo bañ denc ko ci la yàlla borom bi di yónni ngelaw loo xam ni ngelaw lu dal la ngir mu jël ruu képp koo xam nit ku baax nga képp ku nekk ci kaw suuf di wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah ngelaw loolu di daal jël sa ruu nga daal di ñàkk sa bakkan. bu ko defee ci àdduna bi ñu bon képp ñoo fiy des ñu bon ñooñu nag dinañ dund ab diir ci kaw suuf dinañ fi yàq lu bari dinañ fi indi fitna dinañ tàmbali def mbon goo xam ni mbon bu yaatu la te duñ gis kenn ku leen di tere. ci jamono boobu nag ci la ñaari mandarga yu mujj di feeñ ci jamono lu wan doomu aadama yi ni léegi àdduna bi daal di tukki yawmal xiyaam léegi mu taxaw. dañuy xëy benn bis suuf si daal di xar benn mala bu màgg lool daal di feeñ ci jamono mala boo xam ni ci ni mu ñàngee ak ni mu màggee mosuñoo xam bàyyi ma bu mel ni moom waaye dina jël ci bàyyi ma bu nekk jikko ak mbindi mala boo xam ne bu ñëwee lenn rek may nekk liggéeyam ci kaw suuf te mooy xàmmee ñu bon ñi ci seen i jikko. mala boobu dafay daal di wàcc ay mandarga ci jëw ñi nga xam ne nit ñu bon la kenn ku nekk mu daal di lay xàmmee ci ni kii kat ab fenkat la kii kat ab njaalokat la kii kat ab naankatu sàngara la kenn ku nekk rek day bàyyi ci yow mandarga boo xam ne ku la xool day xam lan mooy sa jikko day xam lan moo tax nga nekk ku yées. jamono boobu nag nit ñu bon ñi nga xam ñoo nekk ci kaw àddina dañuy dem ba fàtte ni sax àddina bi dafay tukki dootuñ gis lenn lu leen jaaxal dañuy gudd fan lool ndax danañ yàgg ci kaw suuf dinañ dund jamono boo xam ni dañuy fàtte yàlla fàtte ni sax am na ku leen bind. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na nit ñooñu dañuy dund comme ni ay bàyyi ma di dundee dañuy dund mel ni kat dundum mbaam duñu am kersa duñu am ay jikko duñu rus a def lenn ci àddina dañuy nekk ci kaw suuf def lépp lu leen neex dañuy yàqaate indi fitna ju màgg lool duñ jaamu yàlla borom bi waaye lépp loo xalaat ci xeetu bon danañ ko def dañuy dund ci kaw suuf ba tàmbale di sikk sàkkal naan est-ce que la ñu waxoon dëgg la est-ce que kat àdduna bi dina tukki est-ce que yawmal xiyaam am na ndax li ñuy yàgg ci kaw suuf ak ñeen yàlla suñu borom di bàyyee ci seen bopp ñu def lépp lu ñu bëgg ñuy dund ci noonu di dund ci loolu diir bu yàgg lool duñu gis ni am na lenn lu xew ba benn bés xew-xew bu màgg daal di am ci jamono gis